الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها المسلمون، نوجه إلى حضراتكم أحسن التهاني وأكمل تحيات بمناسبة هذه الليلة الشريفة، ليلة البركة والرحمة والخير، وهي ليلة مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu di leen siyaare ci barab bu tedd bii, ci guddi gu tedd gi di guddi ku tedd gi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. guddi gi nga xam ni genn guddi féetewu ko kaw, muy guddi barke, di guddi leer, di guddi yërmande. li nekk ci guddi gi lépp Sëriñ Tuubaa moo nu ko xamal. guddi gi ci la yàlla wàcce woon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, def ko jëmm juñ mën a laal ak loxo, mu feeñ ca Makkatal Mukarrama diggante bokkam yu baax yi ak maamam yu baax yi, ci askanam ak i meenam, lu ci nekk yàlla tànnal ko ko sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa fonkoon guddi gi lool, fonkoon weer wi lool. ahlul mahrifati ak ahlul mahabbati dañuy werante, ku ne naan ñii naan ramadaan a gën, ñii naan laylatul xadri moo gën, ñii naan shahru rabiul awal moo gën. Sëriñ Tuubaa wax ni barakata shahrayni xaadata liya maxtira li wa nafata axtaaliya. nee na ñaari weer yooyu gën ci weer yi muy ramadaan ak rabiul awal maa leen moom. li ci nekk ci njariñ ak yiw ak barke yàlla jox na ma ko, womatal na ma sama xemmemteef yépp, dàqal nañ ma lépp lu ma ragal. Sëriñ Tuubaa nag moo wax njariñal guddi gii. Sëriñ Saalihu Mbakke mi fi mujj ci doomi borom Tuubaa yi daana wax ni guddi gii ëpp naa yemale guddi ga ko jëkk mbaa guddi ga ca topp. Sëriñ Tuubaa nee na mawliduhul muazzamu mubaarakun muhtaramu taazimuhu yanxatimu ala zawi taxaddumi. nee na guddi gi mooy feeñu, mooy juddu ku barkeel ka, ku màgg ka fa yàlla borom war ma ja. wax ni màggal guddi gi ak dundal ko dana aar doomu aadama ci lépp lu mu ragal, dana ko musal. mu ni fa man yuazim mawlida, mu ni taazimuhu bi sunnati yaqununa lil jannati bihi istiyaadul binnati li muxlisil muazzimi. Sëriñ Tuubaa nee na ku ko màggal ci nii nu koy màggale fii ak ci bépp boo xam ne barab boo xam ne bii Sëriñ Tuubaa fa joxe ndigal, muy jàng xasaayitam yi ak bernde, leel jullit yi naanu sedd ak naan gu tàng ak ñam. Sëriñ Tuubaa nee na ku ko def yaqununa lil jannati, jëmmi gàmmo dana la wobal ba tàmmal la àjjana. Sëriñ Tuubaa nee na bihi istiyaadul binnati, nekk na ci màggal guddi gii dolliku xéewal, te koo gis dolliku lay wut, te ku noppee dolliku yaa ngi wàññiku. Sëriñ Tuubaa nee na guddi gi guddi ndollan la, ku bëgg a dolliku na nga guddi da nga dundal guddi gi. mu ni waaye loolu ko koy am mooy li muxlisin muazzimi, koo xam ne kii màggal nga ko te sellal màggal gi, muy nii ñu koy defe fii rek. sëriñ bi nee na fa man yuazzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhassabu xada faxtariman wa azimi. mu ni guddi gi ku ko màggal, guddi gi yonent bi nga xam ne mooy buntub njub, mooy sunub yonent di nabiyu rahmati. nee na ku ko màggal nii nu koy màggale fala yuhassabu xada, bu ëllëgee dee su la isaab. te isaab damay wax ni isaab rek doy na mbugal. isaab mooy nga ànd ak say moroom, ngeen dem cib dëkk jënd fa ay bagaas, def ko ci seeni waliis, di ko rokkas ba mu fees, ngeen di ko tës tëj, di ko bës ay ponkal di la jàppale ba ngeen bës ko, tëj ko, xombe ko. ngeen sëf ko ci woto, dikk ba cib duwaañ, oto yépp taxaw, ñu wàcce ñëpp, kenn ku ne ci waliisam, lu ñuy tere nga ca mbaa lu ñuy tere newu ca,
douane bi di la xool ak sa bagage ba sa jëmm doy ko, sa shaxsiya doy ko, sa comportement doy ko, mu ni ku moom lii nga ne ko maa ko moom, mun la sabaa daal ni ku moom lee am ku ne maa ko moom mu ni ko tijjil. ñëpp taxaw la nga wéetoon tëj ko, ñu ni ko kaccit ci kanamu ñëpp, bagage ba follankaar fu ne dara dal fa, ñu di ko lañ bat di ko écoré di ko tasaare ba mu neex leen, ñu gis ca lu ñuy tere mbaa gis ñu leen tëjaatal. loolooy isaab doy na mbugal. Sëriñ Tubaa nag nee na yow mii màggal guddi gi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu yowmal xiyaamee dee su la isaab, te yàlla kum rek la jàpp la, yàlla kum isaab jàpp la. picc yi ñett rekk lañu, am ndobin akub naat akub toor nun ñëpp ay naat lanu, mbaa li ëpp ci nun ay naat lanu. ndobin mooy yéefar bu ñuul kukk andiwul dara lu baax, ab toor mooy picc mu weex tàll andiwul dara lu ñuul. naat bi mooy ku mel ni man mii koo xam ne kii da ngay nëxal ak a jalgati, léeg-léeg nga def mu baax léeg-léeg mu def bon. kookee nag buñ ko isaabee di wàññi ay baax-baaxam ak ci bon bonam, bu neexee yàlla mu tàbbal ko àjjana mbaa mu tàbbal ko sawara. te Sëriñ Tubaa noonu na Mbakke Juuf mu ne ko Mbakke Juuf xamal ne ku xas saytaane ku dul man mu fayu. Mbakke Juuf mbaa xam nga ni ku xas saytaane ku dul man mu fayu. mu ne ko Mbakke lu ko waral, mu ne ko ku dul nun mii fa baaraam bu sew ba teg ko ci dënëm ba ni saytaane masalaa xonn fi bana barab def loola fa lu neexul yàlla nga xam ko def ko ba mu des noonu. Mbakke Juuf mu ne ko Mbakke, mu ne ko man saytaane adduna mënaluñ ma dara. mu ne ko Mbakke lu tax, mu ne ko dañ leen a binde fi sama kanam, koo fekkee bañ koy bind ay loram du la wàññi dara. kooku mooy Xaadimu Rasuul. ku dul kooku nag saytaane mënal na la dara. te guddi gi ku ko màggal Sëriñ Tubaa nee na deesu la isaab bu ëllëgee di wàññi say baax baax ak say bon bon. Sëriñ Tubaa nee na guddi gi ku ko màggal fa kullu man anfaqa fi mawdihi al-musharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi xadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma badrin yowma hunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayrul waral mufahimi. nee na guddi gi ku ko dundal te màggal ko bu yowmal xiyaamatee dañ lay fay yoolu ña fekke woon Badar ak Hunayn ak xare yu métti yooyu nga xam ni ku ne xam na dagg ab cër ni mu méttee, cor saw loos, dagg say loxo, dagg say tàgg, te mosuñoo daw mosuñoo saalit mosuñoo weddi. ñee di leen fet di leen xayal ay jam-jam di leen rukkaabal ay fet, yow nga reer ba regg sol lu rafet xeeñ lu neex toog fi benn barab ñuy jàng bar seen jiw bii di jàng xasaay ci borom Tuubaa yi nga di ko diglu sa xol du tooy bu yomal xiyaamee ñu yégale ci waa ahlu badrin. loolu borom Tuubaa tax nu mos ko, loolu yombul. Sëriñ Tuubaa nag ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen diggante gàmmoog naar ak tubaab la, bala ngaa xàmmee kenn bët set. daana wax ni sama kiiraay li gën a tal sama digganteeg sëriñ si mooy turu sëriñ wi ñu may wooyee. daal di wax ni kiiraay li dox sama digganteeg yéen mooy turu sëriñ wii ñu may wooyee. xam nga dañ naan yàlla buur la, ni diw buur la, ni diw buur la, ni buur ba ñuy wax yàlla gëne buur ba ñuy wax keneen ku dul yàlla, noonu la borom Tuubaa gëne sëriñ bu ñuy wax ku dul sëriñ Tuubaa. daf di sëriñ rek la ñu xam, waaye borom Tuubaa moo wax ni defuma lub sëriñ man, waxuma lub sëriñ xam. bayni wa baynal ulamaa buunu wa dana si yasbuha saabuunu. sama diggante gaa yi manding lañu, manding laay laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun ma anitum harisun alaykum bil mu'minina rawfur rahim. la sëñ Tuubaa wax ca buntu Muxaddamaat ni laqad jaakum qad jaana maadihan lakum min allahi zil arshil asiim min fadli. la in jaa bil ayaati rusulun taxaddamu fa naaru bika al ayaati min zi tafadduli li zil arshi qad aslamtu kulli bi jaahikum wa zaadi ila jannatil xayri mursali. Xaadimu Rasuul lu mat a wax rasulullahi wax na ko, lu fa mat a jële ci tagg wu rafet wax na ko sallallahu alayhi wa sallam. da koy way di way jëmm ja, di way bind ba, di way der ba, di way xool ba, di way bakkan ba, di way gimiñ ga. Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weexul tàll. nee na yonent bi xongul
nee na dafa xeereer nee na ñi ko gën nuru mooy naari gànnaar yi moo taxoon sëñ Tuubaa fonk leen nee na bayaaduhul musharrabu bi humratin wa ahdabu wa anjulin zura sami nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bopp bu rëy la yoroon nopp ya dafa faagoor nee na bët ya dañoo ubbiku yéene sa xilib xef ya sa xilib bakkan ba itam xer nii nuhuusu chamm mi la sëñ Tuubaa wax nee na nóoru bakkan nga dafa yëkkatiku nee na gimiñ nga dafa yaatu woon sallallahu alayhi wa sallam nee na bëñ ya dafa weex tàll waaye nee na yonent bi dafa saaraaroon dafa saaraar bëñ ya dañoo espacé dafa amoon ndomboy baat nee na yonent bi dara ayibalu ko dooni sama njool mi dooni sama ndaama gi nee na xat kaana sa tawasuti fil xaddi jaali sutati walam yakun bi mufrati walam yakun bi aadami walam yakun mutahama walam yakun mukalsama bal faaxa kullu man sama muntamin li aadami nee na yonent bi kenn du ko xas ndax doomu aadama lépp lu ràññiku ci moom diw xas ci moom boo gàttee ñu ni mooy ku gàtt kee ba mujj gàtt diw xas ci yow boo njoolee ñu ni mooy njool mële ba mujj njool diw xas ci yow yàlla suñ borom xam ni moom ku ko xas dem sawara moo tax mu def ko digg bi nit léeg-léeg nit di xas ku xees naan ko ak sa xongaay bi te ku ko wax Rasulullaay dem sawara léeg-léeg ngay xas ku ñuul ak ñu ko su ñuulaay bu rëy bi te boo ko waxee Rasulullaay dem sawara moo tax xeesul ñuulul dafa xeereer waaye bu masaana mer day xongo muy jëmm joo xam ne ji digg bi nit la bu beroo digg bu nit la waaye nag bu toogee ci biir mbooloo moo leen di sut sëñ Tuubaa ko wax nee na kaana yatuuru kullu man mashaahu fi kulli zaman wa kaana waasiwul atan yarhaquhu bi taasumi nee na bu toogee ci bu beroo digg bu nit la bu dee dox digg bu nit la waaye bu toogee ci mbooloo lu góor ña bari bari moom ngay séen nee na bu àndeek mbooloo di dox moom ngay séen kooku mooy xayru xalqulaahi dafa mel ni yàlla ba mu koy bind dani ko noo bëgg a mel ka annaka xuliqta kamaa tashaa'u dani ko doo bëgg a mel mu ne ko noo bëgg ma mel ni lu rafet fi yow def ma ni mu def ko ni mu ko def moo tax Sëriñ Tuubaa ni wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu kattu lam yura wala nu yura fi siyami nee na moo gën a mat ci nit ñi ci jikko ak jëmm ak jëfin ak waxin yàlla nee nanu moonu gën bam nu waxee ni moonu gën itam lépp luy tax nit gënu nawleem yàlla da koo def ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lahu min al ilmi ma lam yahwihi basharun aw jinnun aw malakun wa sirru masaaru moo ëpp xam-xam ñëpp gën a modeste ñëpp gën a simple ñëpp ëpp humilité ñëpp ëpp élégance ñëpp ëpp kersa ñëpp sallallahu alayhi wa sallam waaye lahu min al xilmi ma lam yahwihi jabalun la qala za fil baraya wa sabaaru mooy ki bari woon doole lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam góor yi àdduna ñëpp mën nañ buñ ko sotoon mu duma leen rajulun qawiyyun la woon ku xam dooley fas ni mu toll dooley fas ku xam ni mu toll ñeent fukki fas mooy dooley wenn wàlliyu mooy doole jënd jinne ñeent fukki doole jënd jinne ñeent fukki jinne seen doole mooy dooley wenn wàlliyu doole ñeent fukki wàlliyu mooy doole jenn yonent rasulullah sallallahu alayhi wasallam Muhammad dooley téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni yonent ak ñeenti junni yonent moo tax kum ma sa jàkkaar lool da lay duma fa saasa boole koog lewet dom lahu min al xilmi maa lam yahwihi jabalun Sëriñ Tuubaa nee na li newoon ci moom ci lewet nekkul ciw doj Sëriñ Tuubaa nee na mooy ka nga xam ni mooy demee njàqare moo tax mu naan ko yaa mushibil hazanib nil mushibil hazanib nil mushibil hazanib nil musib axrij min al xalbi min al yawma jumlatama lam yakku indaka mahmudan turshadi baabal hidayati miqlaaxal xiwaayati miftaaxa dirayati yaasal xalqi li wasani Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg a xam kuy Rasulullaay xool ma antal jawaadu lazi jallat jawaïsuhu indi wa qutta zimaami kulla ma samani Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg a xam nu sama géer mel xoolal man géwél bi ni ma mel
bëgg a xam nu sang bi mel xoolal ni surga bi mel ku bëgg a xam nu chef bi mel xoolal ni planton bi mel sëñ Tuubaa nee na darajey rasulullahi ku mu réer xoolal ma man Cheikh Ahmadou Bamba moo daa raamloo dameel yi ak teeñ yi ak baraag yi ak wàllu yi ak doomi soxna yi kilifa goo ma sa gis ci àdduna ak lu darajaam rëy rëy boo bëggee xam nu forme boppam mel na la fekk fi borom Tuubaa boo leeree nga xam ko bu xangee nga xam ko noo bëgg ba no góor yàlla goo ma sa dégg boo dee ñoom borom Tuubaa xam nu kaag ma toll xam nu boppam mel ay dàll du yegg ci moom mbaxana du yegg ci moom kaala du yegg ci moom ak koo ma sa doon ku ko ma sa jëkk a gis ku ko ma sa jëkk a gis def nga ni perantal fi kanamam moo tax sëñ Tuubaa ni yonent bi antal jawaadu lazi jërëjëf jallat jawaizuhu indi wa xutta zimami kullama samani anta yow rasulullahi aljawaadu yaay aji tabe ji nga xam ni jàllat feeñ na jawaizuhu mayam yu dagan yi indi fi man wa xutta te nga wommat zimami samam nos ayama samani fu mu fi jamono min zal tazamtu lakkal ab ndaaxa yaa siqati shukran walakin an sinaka wani sëñ Tuubaa moo fonk rasulullahi sëñ Tuubaa moo weg yonent bi léeg-léeg nga gis ndaw su sol lu bon fer yay feeñ mu naan sopp na bi sopp yonent bi barke Muhammad xamuñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa nee na maa xam yonent bi maa ko gëm maa ko fonk maa ko weg sëñ Tuubaa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ma nee Muhammad lu ma wéet wéet lu ma sori sori lu ma xiif xiif ak lu ma nekk nekk ci gant bi gott bi gisuma doom gisuma soxna gisuma ku may toggal gisuma murit sëriñ Tuubaa nee na waaye lu mu metti metti su ma nee Muhammad damay amaat beneen souffle damay amaat beneen élan damay amaat beneen énergie nee na su ma nee Muhammad dootuma wéet dootuma xiif dootuma mar ñu ne ko bindal mu ni Muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru xalbi wa ahdaai wa raxaati sëñ Tuubaa nee na Muhammadun Muhammad zikruhu aw turam kat unsi mooy sama wéttal musuma wéet ndax su ma nee Muhammad wéttaliku unsi mooy sama wéttal wa mafraxati mooy sama récréativité mooy sama récréation mooy sama distraction su ma nee Muhammad damaa mel ni un passionné du cinéma ku seetaan film sëñ Tuubaa nee na unsi wa mafraxati wa nuuru xalbi su ma nee Muhammad mooy leerug sama xol wa aada yi mooy leerug sama cër wa raaxaat yi mooy sama bànneex kooku mooy ki nga xam ni ba ñëpp dekkandoor yonent bi di tudd ba mu juddoog bañ koy ngénteeg bañ koy tusngal ak bañ koy puudar ak bañ koy nàngam ak bañ koy dóori xeer ak sëñ Tuubaa de bëgg gi mu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tax na ba yebal naa la ci téere taggam yëpp te tagg na ko way na ko bi nasmi wa nasri moo tax mu ni ahlul fasahati turran bisana madahu wa laysa yudraku bil akwaabi tayaaru kaabun wa hassaanun wal busayru qad barau wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asaaru waaye fa mablaxul ilmi fiihi annahu basharun nee na ma gàttalal leen ci yonent bi annahu basharun mbindeef la c'est une créature Sëriñ Tuubaa nee na Muhammad c'est une créature mbindeef la waaye wa annahu duunahu aqlun wa afkaaru moo wuteeg bindeef yi ñu ne ko lu mu wuteeg bindeef yi mu ne xanaa doon bindeef ni ñoom waaye lu dul loolu bokkule koog ñoom Sëriñ Tuubaa nee na yàlla rasulaay rek la bind nga boppam waaye ku rasulaay tax yàlla bind la lim bind lépp moom la ko may moom la may lépp ne ko lépp dagat na ci yow Muhammad lu dul nga doon yàlla rek loo ko taggee lu dul yow Muhammad yaay yàlla loola jekk na ci moom kenn mënu koo tagg ba génn ko waaye digganteem ak sëñ Tuubaa gàmmoog naar ak tubaab la de bala ngaa xàmmee kenn bët set ab naar ñëw na fi moom ñetti naar ñëw nañ fi moom di werante fa gànnaar ba yegg si fi moom benn bi ni man de xam naa ni mooy rasulullahi bi cees di ko man de gëwuma ni mooy rasulullahi waaye xam naa ni walli yu bari doole la de kenn ki cees di man de xam naa ni borom xam-xam bu bari doole la borom ku bari xam-xam la xam-xam de moo ko ci jamonoom kenn ki ko walli yu la kenn ki ni ko man xam naa ni mooy yonent bi dafa dellu si ñu dikk fi kanam borom Tuubaa Xaadimu Rasuul nu yoo tuuti jàmmante sëñ Tuubaa dale leen ba takkusaan yóbbu leen kër Seex Isaa Jeen di leen tàngalal ataaya di leen taalal warga di leen wàjjal ndawal
ba kër gi sedd gul sëñ Tuubaa génn lallu tawarte yi woolu leen du ñëw mu jàkkaar mu toog fi kanam jublu noonu mu daan toogee rek jublu xibla di ming fam ñaari loxoom yi dar ko ca ker noppam ya naar yi sukk fi kanamam di ko xool sëñ Tuubaa daal di woolu kenn ci fere yi ni ko damaa bëgg ni naar yi damaa bëgg way yi ma tagg seen maam Rasulullah yi mu way ko ngeen dégg ni ko danga koy way wayin wu teey te itam rek na nga génne maxaari bi waaye wax ji na wolofe sëñ Tuubaa ku bëggoon culture boppam la ku bëggoon saqaafi la sëñ Tuubaa ku xamoon boppam la mu tàmbali Jazbul Xuloob bii ñu doon jàng léegi nga xam ne mooy portrait Rasulullah yi physique et moral tàmbali ci alhamdulillah xaqil mubin man kawnuhu li yabin al kitab musabin ma ajamin yamin naar yi déglu way bi ak baxaru bu ragg bi ak lusoom bi ak jinaas bi ak mantiq bi ak wayu rafet wi ak haruut bi ci nekk di yéemu ci tagg wi ba yàgg nag affaire bi daal di soppi ko mujj na sëñ Tuubaa di illustrer xasida gi fu way wi toll rek buñ xoolee sëñ Tuubaa mu meloo woo noonu ca saasa sëñ Tuubaa ànd ak way wi di ko illustrer nga xam ni lu way wi toll rek boo xoolee sëñ Tuubaa ca waxtu woowa sëñ Tuubaa meloo woo noonee mu doon wax ci yonent bi ba mu yegg ci min haata wasil tuyóor bihi lahu stakabayir wan fajaral maa u namir min yeddi si takarumi juróomi baaraami loxoom yëpp fukki baaraami loxoom yëpp di sotti am ndox di xelli naar yi daal di song ko noonu yonent bi la ni ko yey nga du de kooku mooy ki nga xam ne li mu doon moom sëñ Tuubaa ku ko wax bokkaale mas na ni Mbakke Juuf mu ne ko Mbakke mu ne ko fekkunu ci àdduna sunu moroom fekkunu ci àdduna sunu moroom mu ne ko Mbakke da nga fi nekk ba jóg fi te sa moroom du la fi fekk te bés bu ñu la noppee gis sa moroom dootu fi ñëw mu ne ko sikkiwul de boo déggee mu ni yaa man wahabtali ujuura rusuli sëñ Tuubaa fi nekkaloon yàlla doon xalifatullahi fil ardi waaye moo fi nekkaloon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye moo fi nekkaloon it mbooleem yonent yi fi jaar ba jàll loolu xisa bii may bëgg a nettali laa koy tëjee ndax ñi nekk ci mbooloo bi bari nañu ñi ma ngaa dellu waaw loolu bu ko def waaye duma tëj boobu duma ko tëj waaye sëñ jóoriñ loo def nii tam waa tëjuma ko bokk tëjuma ko loolu mooy lan waa xam nga lii nag mooy santaas nag non jóoriñ day ma wax rek dafa am bis ab naar ñëw fi borom Tuubaa ab tubaab ñëw fi borom Tuubaa Xaadim Rasuul ni ko France ma yónni nee nañu sant nañu la gërëm nañu la mu ne ko sant nañu ku leen santul gërëm nañu ku leen gërëmul barke borom Tuubaa mu tàmbalee bëgg a yeggal ay wax mu ne ko waxal li ngay wax aw ma jot damay jaamu ji yàlla mu ne ko dañ maa yónni woon ay laaj mu ne ko laajal nu dégg mu ne ko dañ na doon laaj ni anbiya yi ak mursal yi nu ñu toll sëñ Tuubaa ni ko xakkadun minal uloofi la ñu toll maanaam yonent yi ñu soloo ak yi ñu yónni ñëpp seen boole téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni ak yonent ak ñeent naar bi daa ne xoros bind tubaab bi ne ko dañ ma doon laaj it saalatu gi yonent yi nga xam ne yónni nañ leen mandaté leen seeni tur nekk seen téere bi ana nañu toll sëñ Tuubaa ni ko ñaar fukk lañu ak juróom naar bi bind mu ne ko ana ñuy ñooñu mu ne ko muhammadun aadamu noohun hóodu idrisa lootun saalihu daawudu yuusufu yunusu ayoba haaruna yahya yanqooba ilyas yasax ibrahima isaaqa ismaila moussa zakariya souleyman sulkifle insa shoaib musa mu ne ko ulu asmi yi nu mu toll tubaab bi laajaat ko ne ko ulu asmi yi duñ toll sëñ Tuubaa di ko juróom lañu mu ne ko ñan lañu mu ne ko muhammad ibrahim moussa insa noohun mu ne ko wax ma keneen moussa du yonent tubaab bi wax ko sëñ Tuubaa ni ko waxal keneen Moussa du yonent sëñ Tuubaa ni ko nga ne lan mu ne ko mani waxal keneen Moussa du yonent sëñ Tuubaa ni ana bala coro sëñ Tuubaa nag ñëpp lay sàllawlu sëñ Tuubaa mooy kilifa gentleman baa ngoog góor gaa ngoog barke borom Tuubaa ana bala coro ñëpp la sëñ Tuubaa daan sàllawlu ana Ibra Faal ana Mundumbe ana Mbàkke Juuf ana Abdourahmane Lo comme woo rek daal di fekk say dal
ñu ne ana sëñ Balla sëñ Balla ni jas ci kanam borom Tuubaa mu ne ko Balla Mbakke mu ne ko Mbakke mu ne ko tubaab bii laaj na ma yonent si ma wax ko mu laaj ma anbiya mursali ma wax ko mu laaj ma anbiya uruat ma wax ko mu ne ma naa ko wax keneen Moussa du yonent Balla mu ne ko Mbakke mu ne ko nee ko day fen Moussa bu yonent la sëñ Tuubaa ngi taxaw sëñ Balla ngi taxaw tubaab baa ngi taxaw waaye sëñ Balla daal di ne tubaab bi daal di wën daal di jargandal moom sëñ Balla moom sëñ Tuubaa ñoo bokk bàyyi ba noppi muy jarbaat ndeyam bi jarbaatu la joor soxna Coro Maado Sujo bokk ci sujet français yi jàng tubaab jàng alxuraan génne école bu mag de sëtey rakki sëñ Tuubaa ñoo bokk bàyyi dañu jargandal wëndeelu bay bëgg daan ni dem taxaw ci digganteem ak sëñ Tuubaa ne ko est-ce que xam nga ma est-ce que tu me connais tubaab bi ne ko yaay kan mu ne ko je m'appelle Balla Mbacké je suis le frère et le disciple de ce marabout Cheikh Ahmad Bamba sëñ bii mooy sama sëriñ mooy sama kilifa noo bokk bàyyi ca maa ko jox sama bopp ni ko dangay fen Moussa ab yonent la sëñ Tuubaa di ko Balla delloo waxaat ko ma dégg sëñ Tuubaa dafa bëgg jàmbaar sëñ Balla daal di riirati mu dee ni tubaab bi dangay fen Moussa ab yonent la sëñ Tuubaa daal di xët sëñ Balla di ko Balla waxaat ko mu ne ko mu Mbakke daal di koy saagaat ni ko Moussa yonent la sëñ Tuubaa ni cas sëñ Balla ci mbëggam ni ko xër ba mel ni koy sànni bu gubbe sëñ Balla mel ni gone gu sànni bal mu ne ko Balla Mbakke mu ne ko Mbakke mu ne ko yàlla def na li gën a gaaw mooy Xaaroona may Moussa bu ca delloo tee suuf war na ko moo tax sëñ Ba Jóob Masar ni ko yaa Yuusuf al husni muxtaarul kamaali wa Isaa luqmaani wa Isaa kulli luqmaani yàlla def na li gën a gaaw fii mu toog rek mooy Xaaroona fii ma taxaw may Moussa bu ca delloo suuf wadd ko moo tax ku yabub naar njëgg ma nga dajeel sëñ bi wax na léegi sëñ Modou Bay Sàmb mu baax bii wax na ni murid yi gënee ñu dul murid ni murid yi ëpp doole loolu Seex Ibra Faal la nu ko wax Mbàkke Balla waaw ndigal ñëw na jëwriñ Alaaji Mbàkke yu nee na ku yaakaar Sëriñ Tubaa te nekk ci bas bi nga ñëw jox ko addi Sëriñ Tubaa nee na ku tagg Sëriñ Tubaa dañ laa war a teral nee na murit yee la war a teral kon ndigal a ngoog murit yéen ñëpp jug leen lii muy wax ci Sëriñ Tubaa day xam ngeen ni neex na ñëpp ay ca góor ak jigéen mag ak ndaw na ñëpp ñëw jox ko mu yeggale sëñ Busra yàlla na yàlla guddal sa fan jërëjëf monsieur le ministre jërëjëf jërëjëf ay ca na ñëpp ñëw indi waaw Baye Modou jërëjëf Samb Serigne Moustapha Tall ay ca murit waaw jërëjëf waaw sama yaay Yaasin moo ñëw noonu ànd ak sama sëriñ soxna Fatou Bintou Rasoul waaw acca ay ca ñëw leen rek mu yeggale ay ca nañ ko jox mu yeggale ku joxe rek jottalante ñu joxe ko nànk mu yeggale yeggaleen suuf yeggaleen suuf ñu jox ko mu yeggale ñi indi àddee ji joxe ay ca bismillah jërëjëf ay ca sëñ Busra yeggaleel kuy ñëw rek mën nga jottali bañ a jaar ci sama écran kon kookoo fi nekkaloon yonent yëpp moo tax buñ ne yàlla na piccum jàmm naaw ndobin la ñuy wax
maam Cheikh Rafal Baawul Muridina mas na ni